papa fu mu nekk yàlla na suuf oyof si kawam yàlla xaree ko àjjana waaw su ma si jógee di nuyu kenn muy sama sëriñ sama wasila muy maam Thierno Babulaahi Babul Janat waaw muy sama yaakaar tey ëllëg borom daar no ren yàlla na fi yàgg te wér di nuyu nag fu ma dëkk muy sam-sam 1 2 3 ndax man doomu sam-sam laa aw ma fenn fu dul sam-sam te fépp fu ma mun di dem rek sam-sam laay tiitaroo di nuyu ñu fi nekk muy sama papa Père Bekaay fils de Balla suñu champion bi buur suñu lépp Baye Balla petit promoteur xale di nuyu suñu yaay jooju noonu waaw di nuyu ñëpp. di nuyu ñëpp Baba Jaxal ana waa jàmm gën wala. waa Sam-Sam. waa Sam-Sam waaw. Sam-Sam bokkul ci jàmm gën. wala si la bokk commune jàmm gën si Kamba. commune jàmm gën si Kamba. fa la bokk. waaw yow dinañ ñëw ci yow léegi. léegi nag le grand promoteur mais petit yooyu ay benjamin promoteur yi nuyu naa la. Père Bekaay maa lay fay di nuyu ñi ci plateau bi ñëpp di nuyu Sénégal gépp di nuyu àdduna di nuyu sama waa dëkk waa Ngoy Aliou si lu baax waa Daara Njuli waa Bambey di nuyu waa Medina gi ma jógee tamit bu baax a baax di nuyu waa marché Petersen gépp di nuyu képp koo xam ne commerçant nga Père Bekaay maa lay nuyu di nuyu ñi nekk ci plateau bi ñëpp ñoom buur di nuyu Père Bekaay bu baax tamit ak fils de Balla ak Baaw Jaxal ak Baye Balla moom ak Kiné waaw maa ngi nuyu Sénégal gépp daal Père di nuyu sama waa dëkk bu baax waa Daara Njuli ak waa Ngoy Aliou si la waaw di nuyu waa Medina gépp tamit di nuyu waa Petersen képp ko commerçant daal di baal ñëpp ak tamit di baal ñëpp ak ci weeru koor bi ne. na nga def nag. waaw Père maa ngi sant bu baax yaa ngi ci combat yi daal. waaw maa ngi ci sama yoon rek xam nga làmb ku ne sa yoon quoi. ku nekk ak sa yoon. waaw Baye Balla nuyu naa la. Az maa ngi lay fay maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu le grand champion fils de Balla le futur roi. di Guédiawaye moom loolu la woote de. ba pare di daw yenn combat yi. mais loolu dinañ ci ñëw tey duñ la may dara di nuyu Bour Guéweul mon ami mon frère borom Grand Yoff petit borom Ngoy Aline Sylla waaw loolu mooy seddal xol bi ki ne Baba maa ngi lay nuyu taaliba borom daaru bi. sa doomu ndey Babulaahi Babul Jannati. nuyu baax Baba Jaxal doomu Sam-Sam bi moom tamit di am mbégte ak contentement bu mag bokk ak yow plateau bi Az Bekaay. jërëjëf Bour tey ay jeunes la ñu invité. bu ñu xoolee ci petit muy xale. dugg ci wàllu làmb di ci def teraangaam te mënoon a jël xaalisam def ko feneen. mais mu ne non dama ko yóbbu ci biir làmb ji gis nga Baba Jaxal xale la. fils de Balla xale la mais yaakaar na ne grand la. waaw loolu nag yooyu lañu bëgg a waxtaane tey ginnaaw bu ma la nuyoo. jërëjëf Aj ñoo ngi lay nuyu yow itam di la ñaanal yàlla sama borom defal riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp fils de Balla alias s'appelle le robot man maa ko tuddee woon ak sama mbër Baba Jaxal dama naan làmb man yàlla mën a too ñaari mbër laa muy ambulance bu Thiès ak Baba Jaxal loolu nag yàlla waaw yàlla suñu borom moom mooy def loolu di nuyu Baye Balla Mboup le griot du peuple et de la banlieue ak sa doomu ndey ki ne gone YouTube bi waaye di nuyu petit le plus jeune promoteur xanaa rek di wax gars yi ne leen mbir yi tàmbali na. waaw xaw ma nag kañ ngay tàggu mbaar. boo tàggoo mbaar wala ma tàggu mbaar. non si fils de Balla laay jëkkee. acca kon avant muy wala waaw dinaa ñëw léegi ci kii ne fils de Balla combat boo ko wax mu ne combat boobu daf koo xeeb waaw fan la fils de Balla teg loolu ci làmb. man ban combat laa xeeb. xeeb nga fi Serigne Ndiaye xeeb nga fi Diène Kayré xeeb nga fi Zos. yow ko bëgg a bëri. man ku ma làmb boole léegi ma bëri moom per. mais liñ lay jox ci ay dox ñaata yoon lan dox say làmb. waaw mais gars yi dañuy bëgg mais gars yi après li ci lu ñëwaat dafa ñu. fils de Balla li nga bëgg lu wax mu ko. li ma bëgg bëri laa bëgg per. waaw bëri laa bëgg de. waaw bu ma gars yi tëggalee bu ñu ma fay lu ko jar kañ ma bëri. kon ñi nga jot a wax lépp fay ñu lu ko jar. non même pas fay ñu xaalis ba dëgg na yoon. ay 10 millions 12. fay ñu daal. fay ñu noonu. manage pour man. fils de Balla a commis l'erreur de sa vie. muy. te man bokkoon naa ci ñi njëkk alerté. parce que je ne vois pas fils de Balla nga jóge ci ay général Malika. jóge ci Gora Sock daan ko. Lac Rose jóge ci digganteem ak Quench ñàkk. safu fils de Balla taxaw fils de Balla mënoon remonter dugg sur le cercle des semi VIP fils de Balla def erreur jël Lac Rose erreur bu monumentale la. tey bu la Lac Rose daanoon tey da ngay sombre tey déjà Lac Rose match combat ba ca match nii la jeexee mais boo xoolee problème wala tey perturbation bi sa carrière am lépp
ci combat boobu la jógee ñu soog a ñëw ci bëre bi. waaw loolu moom dëgg la moom ndax boobu bu ma bëree Gora Sock ba pare. utoon la ñu war a seet ba sot mun ma am. kon Fils de Balla ma bañ. après par la suite c'est le Kandji production dox sama combat ak Lac Rose mu taxaw. mais erreur la. erreur comme nangu nga ni combat wu erreur la wala du erreur. non jàpp ma ne erreur la de jàpp ma ko. non jàpp ma ne erreur ndax jàpp naa ne bu ma daanoon Lac Rose dinaa demaat tegaat beneen. bu la Lac Rose daanoon. ma wàcc. tey da nga nii la moom n'est-ce pas. mais tey sa carrière am na perturbation te ci combat bu la. waaw am na perturbation tuuti dëgg na yàlla. mais tamit lu yàlla dogal loolu yàlla dogal mënuñu si dara. ay jaam lañu rek. fii ñun fii suñu waxtaan amul loolu. fis na doo fi ñëw ba fii. bëgg ma waar xam nga ñoom Oustaz Mor ñu bu doon loolu la déglu ma fii waaraatikat yaa ngi fi ñu wala ñu toog fii non fii doonu waar. da nga nuyu ci làmb la nii combat boobu da ko bëree ba pare ma gën def benn sortie souligner ay erreur am. waaw mu mer woo ma allo ma expliquer ci 2 minutes mu d'accord ak man. keroog la nga bëree ak Lac Rose. dafa bëriwul loolu da nga indiwul doole. da nga entraîné wul man maa ngi lay topp depuis ci Moussa Balla Gaye. quel est le problème keroog jour boobu si diggante bi. waaw ñu ñëwaat ci combat bi lan la woon. waaj naa bu baax ànd ak samay mbokk ànd ak samay xarit ànd ak ñëpp waaj comme ni ñu doon waajee li ma waajee combat bi sax mosuma waajee combat. mais da nga indiwul doole. waaw yow li ma indi su doole sax mosuma ko indi si combat bi. lan mooy da nga ñëw ba foofu li nga foogoon ci mbër mi ngay bëree. dafa am mbetteel. daa am mbetteel. non da nga am mbetteel ci li nga foogoon ci Lac Rose. da nga jàppoon ni tël bit ñëpp lay doon. non aw ma si benn mbetteel wax dëgg ni yàlla aw ma si mbetteel ndax dama see gaañu. gaañu mais gis nga avant arbitre di siffler man dem si ardo yàgg fa. boobu sama loxo bay xotteeku boobu. lu xotti loxo bi yow nga ñëw ba ci làmb dara dalu nga ñëw ba foofu am xotteeku. xanaa gisoo li xanaa seetaan xeex ba moo ko indi. non avant arbitre di siffler laa dem ardo xotti bi lan wax fu mu jógee. est-ce que suñu kër laay dagg si escalier mu xotti sama loxo bi. arbitre bu ma ko gisee dana ma arbitre. mais man Fils de Balla pour man loolu bu ko bi nga demee ci médecin bi mu lay xool su ko gisoon bu amoon gravité du la bàyyi nga bëri. am na arbitre lu ma wax arbitre dana moo ko teeloon gis doo bëri. mais pourtant yow da nga dem nga ci médecin mu xool ko. arbitre bi laa la wax arbitre moo ne boo ko teeloon gis doo bëri man arbitre ba ñuy làmb ma ne ko arbitre bàyyil ma ko li jarul dem ardo bàyyil ma bëri si noonu mënu ma noonu da nga dem ardo ma ne ko loolu li jarul dem ardo bàyyil ma bëri ci noonu mënu ma noonu da nga dem ardo demal. kon yow da nga taxaw ci saltel li Lac Rose bëre. non saltel par saltel soo gaañoo loolu kon da nga koy daan. loolu nga waaw yow loolu daa jar a wax. mais ba c'est grave. jarul wax. le problème en est que loolu du big deal bi xam nga ce qui est réellement passé pour man mooy depuis ce combat contre Bour Sine ci le Fils de Balla gëj a indi état bu baax bu normal état de physique bu normal. donte yaa ngi bëri di daan. da boo amee doole day rakkaaju kii. Fils de Balla bu am doole taxaw physiquement moom boppam gisatuñ ko quoi. xam nga parce que li ma daj ci combat bi sax mosuma daj ci combat. bu combat boobu bokk na ci li la ñàkk loo. sa état de physique bi sa combat ak Lac Rose. état de physique bi moo des lu bari. combat bi daf ko yoolee quoi li nga bëgg a wax parce que foofu da ngay bëri di sonn. Lac Rose di bëri di gën a nekk ci biir combat. boo la xoolee image man làmb ji lépp li so man maa ko def. non man li ma gën a gis ci combat boobu. Fils de Balla dafa dugg ci làmb ji. am confiance. indi bëre indi lépp mais bi arbitre bi sifflé mu ñam Lac Rose. Lac Rose ma mu foogoon ni mooy ñëw. ak bi ñëw du benn. il a changé de tactique nangootu la bëre. bu jàppee fa lay taxaw. non boo xoolee lépp lu fa maa ko def ci làmb. Lac Rose def na. non Lac Rose def na Lac Rose def na de. doon arrière rek. non Lac Rose dafa def bëre na combat bi non bëri la. non loolu yow yaa koy wax. non mais Lac Rose mu bëre combat bi keroog Lac Rose bi nu combat bi jeex de daanaka moo fa ëpp succès. waaw pare keroog ñoom seen objectif lan la woon match nul. non franchement ne xamuñu loolu. yow sa objectif lan la woon victoire. wane woo ko ci bëri bi de. mais père timide. non le problème en est que combat bi dañ doon xaar beneen Fils de Balla lañ doon xaar. parce que man yow ñun dañ laa boole ci mbër yi war a doon champion yi ci làmb. man moom lañ joxoon loolu lan la jàppee de yow bul foog ni yow da ngay doon mbër mu ndaw man yàqul loolu yàqul sax yow dan la jàpp dama jàppoon ni Fils de Balla day lekk Lac Rose man sortie yi ma def yëpp avant ce mais loolu nee naa man keroog laa mës a juum ci làmb. non ñëpp dañoo am mbetteel. mais man Fils de Balla mi ma xam mais li ma remarqué man te gëm ko te Fils de Balla du ko nangu mooy combat boobu préparation bi entraînement yi jaarul yoon wala soit que respecté wul woon ses entraînements. waaw man loolu laa gëm man. billaay wallaay buur li ma daj ci combat bi mosuma koo daj wala nga laaj suñu coach ñoom la ko wala ñi ma àndoon ñi ma doon fanaan loolu chaque jour dañuy yeewu fajar dañuy contact yi ngoon dañuy contact
dañuy yëg jën dañuy def musculation lépp lu si war def nañ ko nag mais. physique bi ngeen di compte Gora Sock man gisuma keroog. ba ngeen di compte Gora Sock physique boobu. non fii ba ngeen di compte général Malika. man gisuma physique boobu. fii Lac Rose da ko yoolee. yaa ko fi wax ngeen ko fii. mais kon y a un problème. man li ma bëree xam naa ko. lan nga bëree. non loolu jarul ma ko. dañu la teeloo sa bopp. non parce que dafa mel ni keroog ay ñoom Balla Gaye ay ñoom Lamine Golo ñoo yàq sa bëri parce que dañu teeloo sa bopp. ñoom dernière minute ba combat bi desee 5 minutes lañ ñoom Omar si Balla Gaye si ne ma teel sa bopp ndax kii ñëwul sax pour bëre. pourquoi pas li mu bëre. Balla da lay nax nag. non naxuma la li mu bëre Quench bëriwu ko ma. Balla daa farak yow moo tax. gis nga âge est-ce que li mu farak yow non du loolu de ndax gis nañ li fa am. ñoom dañoo xam ne ñoom lan lañ bëggoon ma forcer ba daanu. Fils de Balla du bëree noonu. Fils de Balla waa Fass loolu lañ la xaar pour ma forcer ba daanu te du ma préparer sama combat nag waa ànd ak waa Guédiawaye ñëw foofu ba làmb ji de 5000 paires ma bëgg asaloo sama combat. da nga bëree consigne. à partir de damaa bëree consigne. mais est-ce que bëree consigne Fils de Balla buy bëree adversaire am ëmb dof la koy def. général Malika moo ëpp. dafa yàgg di jël ay responsabilités. waaw gis nga xoolal. mais kon bu ma jëlul keroog ngeen xam ne am na lu tax. non sa adversaire moo tax. xam na ne am na sax. non dafa ñëw fekk fa lu mu fa foogul woon. lu mu fa foogul woon jërëjëf Baye Balla. parce que moom dafa yaakaar ne day ñëw rek analyse yëpp même analyse la. booy Fils de Balla ñëw na fekk na fi lu mu fekkul yow nga wax ci lan. non loolu moom Lac Rose moom wax dëgg naa entraîné na wàññi na combat bi ànd ak ay mboqam ànd ak waa. mais xeex ngeen mu touché la. ma touché ko dañoo xeex ñu xeex bëre. dañoo xeex mais coup bi nga jël moo gën a métti. man jël parce que coup boobu dañu gis nga trébuché. non waaw mais jël naa coup mais taxaw même defuma dara damaa tourné tamit delloo ko ma remise ko su ma ko bàyyoon day wàcc maa ko capté dañoo xeex bëre. donc loolu mu kaaw dëggu. waaw mu kaaw su ma ko bàyyoon dara wàccal boppam image bi mën na ko génne. loolu nga gis keroog instant. non man gisuma fu Lac Rose wàccee. man mii gisuma ko. tegal image yi nañ teg image yi gisuma fu Lac Rose dëgg yàlla man moom Baye Balla. waa léegi bi combat bu dee même bu dee ni sa combat ak Lac Rose yow li ngay wax xëy na yaakaar nga ni am na fa yow ci par exemple li nga gis mais combat bi bu jeexee yow ci lan nga ne fi mu toll. man maa ngi sama ruq rek. explique-toi. maa ngi sama ruq per jàpp sama ñàmbur di waajaat rek. kuñ la wax nga ni bëriw. non man mën nañoo tuddee kon góor gu ci ruq bi de. non kuñ la wax nga ni bëriw ma. buur non gënu question lu. buñ ne Moussa Ndoye nga ni bëriw ma. non ci combat bi mu buñ ne jógee Diène Kairé yow ñaata adversaire lan la fi wax ci combat bi mu jógee. man Moussa Ndoye sama combat moo tax ñu ne jël yéen risque ñu koy woon nangu tur wuy téléphone am. moom moo nangu la waaw nangu wuyu tur wuy téléphone am. Moussa Ndoye la requin. waaw Diène Kairé. Diène Kairé suñu combat problème pire moo tax combat bi taxul ba léegi. ci kan Thié wala ci Ci moom. yow. ci ñoom. waaw Serigne mais Ndiaye yow d'accord Serigne Ndiaye kenn mësuma ko proposé. mais man pourquoi par Fils de exemple Balla mën a minimiser Serigne Ndiaye de. non xam nga loolu non loolu waxin la rek waxin la xam nga ne waxin la waxin tey la. laay mu jox ci moom tey. Serigne Ndiaye tey laay fekk mujjee ñu wax ci ci làmb ji dina wax ci yow di nga wax ci moom. moom bu ko neex mun na wax ci moom mais tey laay mu jox ci moom. mais ndax lan quel est le problème. Serigne xam nga bëgg bëri nit ki mu tax ngay wax di wax lu ko neex xam nga keroog fii toog na fii di wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk kersa la. loolu sama diggante moom làmb jar ko bu ñu waree bëri dinañ bëri. ndax lim ne da ngay jarul ñuy yàqamte bu ñu waree bëri da lay jox nga woo non ins bi da ngeen war a bëri sax loolu du yëfu yow du yëfu góor na wax Fils de Balla yow tàppal la wala ñu wax mais loolu wax yooyu dafa ñaaw war jarul ma koy wax mais da ngeen war a bëree. mais bu jotee dañ bëree mais man benn promoteur musuma woo dama Serigne Ndiaye ngi fi mais soxla nga combat bëree jotagul mais ndax lan. jotagul non mais explique-toi. mais dafa jotagul pour ñu bëree bu jotee rek dina yomb mais Serigne Ndiaye a fait ses preuves. ah mais bah oui. Fils de Balla c'est ça la réalité. Serigne Ndiaye daanaan la de. waaw loolu champion la père Serigne Ndiaye champion la ci seen génération daanaan xam nga la. keroog dafa toog fii di wax naan Fils de Balla bu xoom bu ñu doon lim 8 mbëri yow làmb du ci bokk ba pare bëgg bëri man waaw mais d'accord mais loolu xas-xas loola rek. waaw léegi kon lan la may doy loolu yàgg na ci làmb. waaw léegi lan la may doy ko yow mii kuñ la mës a am nga ci question boole ci ay tànk. non moom ki ne ayca vas-y. Samba Diawara nee na dangaa ne keroog Serigne Ndiaye de doo mës a bëri. non du mës a bëri ma du ma dama naan mais nag catégoriquement doo too bëri. non dama na ko est-ce que loolu c'est sa catégorie. àdduna doo mës a du ñu mës a daan nga Fils de Balla non waxoo loolu de. non da nga ko ne du bi nga wootee fii. waaw du ma mës a bëree. jamono waaw wax naa ko loolu tamit jamono sa neex àdduna ba du mës a deex ba ba ma nga bëri Fils de Balla daan yow daan nga si Fils de Serigne Ndiaye Balla daan na Fils de Balla. Voilà. waaw loolu mais nag du ma bëri ak moom bi daf ko wax noonu rek mais làmb mën na leen a boole bu n'est-ce ñu pas. làmb boole duñ bëri mais làmb boole wuñu père man damaa def sama père man damaa def sama preuve ni gën a tëj ci làmb laa daan ñaata victoire nga am. maa ngi ci 11 victoire ndax keroog dama ko toog muy wax ay limu ay palmarès am wax moom bokkuñu sax palmarès pour ma xamal ko mu xam ko yaa ko gën a riche par ku daan mbay guy gi daan wóos jàmbaar daan taxe waaw moo freiné wës jàmbaar de. tafaaleer bu muy tëb maa ko daan dëgg la. daan ondingaa ba ñëpp di coow indi nga waaw.
kii waaye gin bu yoof maa ko daan daan général Malika teg ci góor a soog bërëg Lac Rose am nu mu demee moom lan laa koy doyee moom mais lamb dootul palmarès patron laa bëri am na mu fa jëlee lamb dootul palmarès fi nga Balla mais kon lamb bu doon palmarès la am na yenn combat yoo xam ni kon du taxaw keroog dafa toog fii wax ay palmarès naan fii sa mbaax gën a lis palmarès mais est-ce que du Lac Rose sa diggante ak Lac Rose waaw nga jógee moo yoole lépp nga bañ a jël combat risque yi parce que sa diggante ak Serigne Ndiaye combat risque rek laa jël man damaa jël risque sama lamb bi risque laa jël ba fii non lamb moom ku bañ risque bu ci man risque laa musuma jël fii sa Balla ñu ne fii sa Balla c'est la première fois moom combat ñu ne fii sa Balla moo mun ki muy bëreel mais soo ko naqari na la bi nga bëri Lac Rose pare mais na ma lu tax damaa xam ne am na fu mu mënoon yóbbu kon mooy erreur de casting bi ma waaw déglu ma combat bu am na fu mu mënoon yóbbu ndax am na combat bu taxoon doon ma xaar boo ko daanee su ma ko daanoon ci guddi gi damay jël avance boobu mooy kan Mac Franc ok suñu combat daanaka bu taxoon bu daanoon ci guddi gi samedi dimanche ci guddi gi pourtant sama ci boobu la te yàq Franc yàqu lu ma dara père non waru koo yàq rek man Franc mu koy neex muy yàgg muy teel dañuy bëri Franc kon Franc moo gedd après avance bi wax na dëgg nag ñoom la boobu waa jàmbaru gi adversaire da nga jàpp ne Franc dafa daw non dawul dafa am li ko gën a nekk avec par la suite su lañ ko jox ba mais buur booy bi adversaire yi ñu ngi taxaw parce que Albourakh bari na de bëgg na